assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baad bokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk nu xam ne sahru ramadaanil mubaarak tereetu yiw la tereetu barke la jaaru na ci ab jullit mu màng ay waxtoom ci ay jëf yu baax mu dundal ay waxtoom ci lépp loo xam ne mbaax la lépp loo xam ne ak ragal yàlla la suñu boroom tabaaraka wa taala nee na wa ma tafalu min xayrin yaalamuhu llah lépp lu ngeen def ci lu baax suñu boroom tabaaraka wa taala xam na ko te dana ko nangu te dana ko fay wa tasawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab wut leen yóbbal fi ngeen jëm si ëllëg li gën ci yóbbal nag mooy ragal yàlla war na ci ab julit mu roy ci melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan mel ci weeru koor jël nañ ci abdullah ibn abbas radiallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ñépp waaye nag ak tabam fi mu daan gën a feeñe ci weeru koor nga xam ne jibril day dajeeg moom dina faranteeg moom alquran guddi gu nekk mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan tabee ci weeru koor day mel ne ngelaw loo xam ne dafa riddi rek suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi melal yonent yi ne ñoom day dañ daan gaaw lool ci jëm ci lu baax innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat kon nag mbokk yi nañu góorgóorlu ci lu baax ci jamono yi nu toll xam ngeen ne ñiy commerce bu ab xew-xew amee boo xam ne loo ca jaay day jar dañuy yokk seen marchandise lool di teel a xëy lool di guddee wàcc wala sax ñu fay fanaan ngir rek bëgg a occasionné ci xew-xew boobu xew pour jaay lu baree bari kooku nag noonu mu xëre ci àdduna ba mu jaral ko loolu jullit bi war naa xër gu raw googu ci mbirum àllaaxiraam ci weer wi ñu nekk nga xam ne benn yoon lay ñëw ci at mi su jàllee déwén lay ñëwati te loo ci jëf ci lu baax borom bi tabaaraka wa taala daf koy ful kon nag war nañ cee góorgóorlu bu baax li ci jiitu nag ci luñ ci sàkkoo ak mbaax mooy woor moo jiitu ci li ñuy sàkkoo jege suñu borom tabaaraka wa taala ci weer wi leneen loo mën a def ci lu baax te wóoroo bu boobaa bàyyi nga li nga xam ne moom lañ farataaloon ci yow ndax koor gi moom dañ koo faratal marchandise la mu ñu commandé moo xam ne moom nga war a njëkk a teewal borom bi ne kutiba alaykumu siyaam farataal nañ ci yéen koor yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbi ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba borom bi tabaaraka wa taala jéggal ko li jiitu woon ci ay bakkaar ñaareel ba ci lu ñu war a wute aw yiw ci koor gi mooy nag alxiyaam mooy di taxaw di naafila ndax julli guddi di naafila dafa bokk ci jëf yu baax yi nga xam ne seenub yool màgg na lool seenub pay rëy na lool dafa bokk ci melokaani ragal yàlla itam te ragal yàlla moo tax suñu borom tabaaraka wa taala farataal koor ngir ñu mën ko ciy jële ngir ñu mën ko cee am mën a jot ci jeexit yu barkeel yi ci nekk koor ak taxaw guddi di julli ñaar lañ yoo xam ne dañoo lënkaloo ci ñi gëm yàlla duñ leen tàqale taxaw guddi di julli ci weeru koor dafa bokk ci màndarga yi lislaam yu mag yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal na ko ci waxam sunnaal na ko ci jëfam xemmeem loo na ci jullit ñi jël nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man qaama ramadan imaanan wa ihtisaaban
xufira lahu ma taqaddama min zanbi ku taxaw weeru koor di julli di naafila ngir gëm yàlla ak sakku tuyaaba suñu boroom dana ko jéggal li jiitu woon ci ay bakkaaram ñetteel ba ci lu ñuy wutee tuyaaba di ko wute aw yiw ci weeru koor mooy jàng alquran suñu boroom nee na inna allazina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salaa wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabuur nee na ñiy jàng téereb yàlla bi di taxawal julli di dundule di joxe ci li ma leen wërsëgal ci lu nëbb ak ci lu feeñ ñooñu day ñi ngi yaakaar yaxantu goo xam ne du lamb commerce boo xam ne du lamb ndax yàlla moo koy jënd yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne jàng leen alquran ndax moom kat yowmal xiyaam moom alquran dana ñëw di ramm di tinu ñi nga xam ne dañ ko daan jàng yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu wax ne ku jàng aw araf ci téereb yàlla bi araf woo jàng rek am nga ci tuyaaba te tuyaaba jooju nag buñ la koy fay fukkam lañ lay fay mu dellu wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne koor ak alquran dañuy ramm jaam bi yowmal xiyaam di ko tinu nee na koor day wax ne yow sama boroom kii day maa ko tere woon aw ñamam ak i bànneexam ci bëccëg kon nag tin ma ci alquran ne yow sama boroom kii day maa ko tere woon ay nelawam ci guddi kon nag tin ma ci nee na suñu boroom tabaraka wa taala daldi di tin jaam boobu daldi mucc ñeenteel ba ci lu ñuy sàkku tuyaaba ci biir weer wi mooy nag di jox ndogu ku woor ak nu mu mën a toll rek bul ca xeeb dara doonte doonu toomub tàndarma la wala sax xaritu tàndarma nga jox ko sa mbokk mu doge ko loola yiw bu rëy a rëy la ndax joxe ñam ak dogal ku woor dafa bokk ci sabab yi tax jaam bi am njéggaluk suñu borom tabaraka wa taala dafa bokk ci sabab yi tax itam ñu goreel ko ci safara dafa bokk ci sabab yi tax ñu fulal ko ay yoolam dafa bokk ci sabab yi tax itam ëllëg mu bokk ca ñay rot si ca déggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg boobee nga xam ne ku ca naan benn guux rek dootoo mar faw ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole nu ci ñay rot si ca dégg boobee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku dogal ku woor nee na da nga am ci ab yool lu toll ne li mu am ci kooram te du wàññi ci sa koor dara ba tax na loolu jullit ñi war nañ ciy dimbalante nga dend ak sa bokk nga jox ko sa tàndarma bi nga nar a doge mu jox la basam kenn ku ne dogal moroom ma kenn ku ne am ci kooruk moroomam loolu yiwu rëy la ndax am tuyaaba joo xam ne yow jëfoo ko la ca nekk ci ay manki moom kenn du la ko réglé tuyaaba ja rek lañ lay régleel loolu ci ndimbali suñu boroom tabaraka wa taala yi mu defal jaam ñi ak xéewal yi mu leen defal ci la bokk joxe ñam dafa bokk ci sabab yi nga xam ne dana sabab jaam bi dugg aljanna te jàppandi na lool nag ci weer wii nga xam ne aajo ji te ciy gën a tar lool nit ñi dañ koy gën a aajowoo ba tax na moom lu ca nit man rek na koy def te bu mu ca xeeb dara ndax dana waral njëggaluk suñu boroom dana waral itam gore ci safara ndax suñu boroom may yi muy wàcce di ko joxe ci weeru koor rëy na lool du toll noonu ci weneen weer wudul moom juróomeel ba ci loo xam ne dees na ci wut tuyaaba ci weer wi mooy nag di saraxe sarax li ci ñëw ci alquran ñëw ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bari na lool suñu boroom kii sarxe dafa mel ne dafa wax ne daf koy lebal day lebal yàlla boroom bi ne man zal la si yuqridu llaha qardan xasana ana kan mooy lebal yàlla bor bu rafet te yàlla bu lay fay da koy fulande fa yudaa'ifuhu lahu wa lahu ajrun karim da koy multiplier ba mu bari lool te suñu borom tabaraka wa taala moo gën a màgg moo gën a matal kóllëre moo gën a matal ab dig ci loo xam ne dig na ko ab jaamam jële nañ ci abi Hurayra radiyallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ku sarxee lu toll ne doomu tàndarma te nga jële ko nag fu lew nee na nag suñu borom tabaraka wa taala du nangu nag lu dul lu teey lu dul lu lew nee na suñu boroom da koy nangu ci ndeyjooram di la ko màggalal comme ni nit ki di yare aw molam ba mu nekk fas bu mag nee na noonu la yàlla di yokkale sa sarax boobu ba mu toll ne montagne yi toll ne doj yi jël nañ ci abi Hurayra radiyallahu anhu mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul benn bis bu jaam ñi di xëy lu dul ne ñaari malaayika danañu wàcc ci kaw suuf kenn ki li muy yendoo wax
mooy yàlla képp kuy joxe ngir sa jëmm wuutalal ko lam joxe waaye képp koo xam ne laaj nañ ko ngir yàlla wala mu gis fu mu mën a joxe ci yàlla te joxewu ko yàlla na nga ko teg loo xam ne dana sànk alalam joojee dana sànk juróom-benneel ba ci loo xam ne dees na ci sàkku aw yiw ci biir koor gi mooy nag jëpp jëf joo xam ne ju am njariñ la ba ci sab liggéey sax ku mu fekkoon ngay liggéey sab liggéey bu koor tax nga wàññi ko bu mu tax nga yaafus bu mu tax ngay teel a wàcc wala ngay néewal la nga doon def ndax liggéey ak jaamu yàlla dañoo lënkaloo ndax liggéey mooy rafetal saw nekkin ci àdduna jaamu yàlla nag mooy rafetal saw nekkin ëllëg alaxira ñaar yooyu ñoo ànd moo tax benn waru cee gàllankoor morom ma kon koor du aw lay ci bayliku ak yàccaaral ak bëgg di nelaw rek ak a tayyel bu ñu waxee nga ne damaa woor déedéet buy seetee xare bi gën a siiw ci xare yi te gën caa metti muy xare Badar ci biir weeru koor la amoon kon moo lay xamal ne kon weeru koor du weeru bayliku borom bi ne fa iza faraghta fansab soo noppeetee ci jaamu yàlla demal nga sonni demal nga liggéey kon liggéey ak jaamu yàlla dañoo ànd wa ila rabbika farghab soo nekkee ca liggéey ba it na sa xemmemteef bépp nekkat ci sa borom maanaam boo nekkee ca jàkka ja boo noppee demal ca liggéeyukaay ba boo nekkee ca liggéeyukaay ba it ak lu liggéey ba bari itam nag ba mu la fàbbi ba bu tee bu ñu wootee ca jàkka ja nga delluwaat joxe sa jaamu yàlla juróom-benneel ba ci lu ñuy dundalee weeru koor mooy di teew ci jotaay yi xam-xam yi jotaay yi ñuy tafsir alquran wala ñu fay jàngale xam-xam wala ñu fay waxtaan ci diine loolu itam waxtu ya fa julit bi def waxtu woowu sànkuwul ci moom uqbatu bnu amir al-juhani radiyallahu anhu nee na bi nu nekkee ci jàkkay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ruq boo xam ne dañ koo jagleloon faqiir yi nga xam ne ñoom amuñu fenn fuñ dëkk dañ leen a wutaloon ab ruq ca jàkka ja boo xam ne ñoom fa la ñuy nekk nee na benn bis nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nanu fa ne waaw kan ci yéen moo bëgg su xëyee dem fii ci gannaaw kër gi ci xur wi fekk fa ñaari gëléem yu mag yu taaru mu wommat yóbbu këram te kenn du ko topp si te du ci am bakkaar du ci dogu bokk ñu ne ko ah kay loolu kay nun ñëpp bëgg nañ ko te booba gëléem nii oto yi gën a seer ci jamono ji toll wëlër booba la gëléem amoon ci jamono yooya mu ne moo ne day kenn ci yéen xëy dem ca jàkka ja jàng fa ñaari aaya ci téere borom bi tabaraka wa taala moo gën ci moom ñaari gëléem yooyu bu dee ñetti aaya la jàng moo gën ñetti gëléem bu dee ñeenti aaya la jàng moo gën ñeenti gëléem lim fa jàng ci limub aaya rek moo gënoon mu am ko ci limub ay gëléem yooyu bu doon ci jamono jii ay oto yi gën a seer nit yi gën koo bëgg moom ngay wax nga am ko nga jàng benn aaya ko ëpp valeur ci yow bokk na ci li ñuy dundalee weeru koor di ci sàkkoo tuyaaba mooy nag di jokk sag bokk ak nag di rafetal di jëme ci say dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg suñu boroom yaatalal la sa wërsëg yeexeel la saw fan guddal saw fan deel jokk sag bokk jokk bokk nag di ko la fii waxee dañuy wax ne ñett yiñ koy defee benn du ci sax kawar mooy tënk sa loxo mooy di joxe sa tànk mooy di dox di leen seeti saw làmmiñ di wax lu baax di jëme ci ñoom làmmiñ ak tënk ak ndëggu tànk bi ngay doxe ñett yooyu mooy jokk bokk dee leen seeti dee leen jox deel wax lu rafet di jëme ci ñoom yooyu la ñuy jokki ak bokk ay dëkkandoo itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jibril daana ma dénk dëkkandoo di ko baamu ba ma jàpp ne su ma fi jógee dana wax ne dëkkandoo day doon maanaam ku fi jógee sa dëkkandoo daf laa war a doon nee na jàppoon naa loolu daal di dénkaane ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaara koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis bu mujj ba deel taral sa dëkkandoo ndax ëllëg kat ñi ngay amal mbir yowmal xiyaam mooy ñi nga dëkkaloon ndax ñooñu mën naa am ngay séqal ay àq mën naa am ñoom ngay lor te doo ko yëg mën naa am sa njaboot di leen tooñ te doo ko yëg yooyu yëpp ëllëg yu ngeen war a séq yowmal xiyaam la waaye boo dee rafetal di jëme ci ñoom di def lu baax di jëme ci ñoom loola mën naa wottee àq yi nga leen ameeloon wala tooñaanga yi nga xam ne doon nga leen ko tooñ ñu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq ba ñu mën a jariñoo yiw yi nekk ci biir weeru koor bi te itam mu nangul nu ko te jéggal na suñuy bakkaar ci yërmandeem ak mbaaxam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullah
association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko